tey jii dama dégg ci Cheikh Bara Ndiaye même déggoon naa ko démb ci El Hadj Malick Ndiaye ci Faram Fàcce mu wax waa ju am solo ci Bassirou Diomaye Faye dafa wax ne Bassirou Diomaye Faye dafa am ñu ko fekk ci kaso bi ma juumul avocat lañ ne ko def recours contre Amadou Ba boo ko defee ci nangam ak nangam ak nangam mën naa am du doon candidat quoi léegi Bassirou Diomaye Faye gàntal leen ne loolu du ma ko def parce que élégance politique kii muy candidat man may candidat mu jàll man ma jàll man may def lu koy yàqal loo xam ne day tax dootul kat du nekk candidat man du ma ko def muy benn. deuxièmement mu ne bu dul dara sax sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ko parrainé mu néew mu bari am nañu ko parrainé ay sénégalais lañ sénégalais yooyu noonu dañ leen a war a respecté ba choix bi ñu am ci moom ñu joxe ko maanaam bu doon te Amadou Ba la ñuy voté nañ ko voté parce que suñ choix la ay sénégalais lañ. noo gis nga nite ak dëggu